xool leen ñooñu gëm yàlla diggu leen ni duñu jàkkaarloo ak jafe-jafe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ajaban lil amril mu'mini fa inna amrahu kullahu lahu xayr. yéeme na mbiru aji ngëm bi ndax lépp lu ko dal lu baax la ci moom. in asaabathu sarraa'u shakara fa kaana xayran la. bu ko lu baax dalee aji ngëm bi daf ciy sant yàlla loolu moo gën ci moom. wa in asaabathu darraa'u sabara fa kaana xayran la. te bu ko jafe-jafe dalee moom muy góor wala jigéen daf koy muñ am sabar. sabar mooy muñ nekk muñkat xaar. kon moom muy góor wala jigéen bu amee mbégte ci lu yàlla dogal loolu moo gën ci moom. xool leen waa ji kër docteur gis jàngoro ji ci moom di cancer mu dellu ci yàlla guddi googu moo ngi door a julli gée ci àddunaam muy jooy. docteur bi newoon na ko 2 weer lay dund. feebar bi rayoon na ko ba pare. yàlla na yàlla saafara feebaru ñépp amiin. lan moo xew dafa dellu ci yàlla mu jooy ci kanamu yàlla ne ko yàlla faj ma. léegi 2 mbir moo mën a am yàlla faj ko wala yàlla bañ koo faj. su ko yàlla fajul ndawtal bu mag la ndax bisam yu mujj yi ci àdduna bi daf ci jaamu yàlla lool. yàlla nee na ko dama laa bëgg yaa ngi jooy ngir man jege nga ma man rekk ngay jaamu yaa ngi wut yërmande ngir sa bàkkaar yi te xamoo sax ni 2 semaine moo la desee dund. xoolal nu ma la àndee ci man xoolal ni nga ma jegee ñëw nga ci man ndax lii du ndawtal boo leen ci deewee ngeen tàmbalee jege yàlla 2 semaine balaa ngeen di dee. xadis bi dafa wax dañ leen di àtte ci ni ngeen meloon ci waxtu bi ngeen di dee. match football nag 90 minutes la ñu yokk ci temps additionnel. bu ñu sifflee lañuy xam score final bi. ci biir match bi lépp a ci xaj. seetaan naa benn match benn équipe bi dafa dugaloon beneen équipe bi 3 but. match bi 4-3 la mujjee. nit ñi dañ doon yëngal loolu moo doy war ci football. du mbiru joueur kese mbiru supporter la. ñoo gën a tàng sax joueur yi ëpp xaalis waaw doy na waar sax. nan la nit yu ëpp xaalis ci àdduna bi mooy ñooñu di daw ci ginnaaw benn bal. yàlla nañu yàlla dimbale. dama daje ak benn gune ma laaj ko lan nga bëgg a nekk. football ma ne ko football baax na lu tax mu ne sama papa nee na dafa bëri xaalis ba pare jarul may dem école. yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala jéggal. papa ji sax danaan sama doom mën na football kon tekki na. yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala baal. noonu la ñenn ñi jàmmarloo ak seeni jafe-jafe pour seeni doom ñu am benn xeetu dund ngir mu andi yombaay seen dund ñoom. xamuñu sax ni nekkuma nag di wax ni football baaxul waaye lu may wax fii sama mbokk yi ci biir football sax am na jàngat. bu match bi amee début ak fin sunu dund tamit noonu la amee début ak fin. foo bii nga xam ne ku ne yaa ngi jéem a dugal but ci 9 fukki minutes kon sunu dund tamit ci 9 fukki at da ngeen war a dugal but yu bari. bu dee sax ki ngeen dajeel amul doole te dugal ngeen fukki but ba pare lu gën mooy ngeen dugal 2 fukk 5 fukk toroxal leen dëgg. ndax gis naa benn match duma wax turu équipe yi ndax bëgguma kenn rus. am na match bu ma seetaan match coupe du monde la woon score bu rëy waaye équipe bi topp di dugal mel ni amul kenn seen kanam. yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala jàppale. waaye jàngat bi ci nekk mooy bu seytaane ñëwee ngir songu ma dama war a farlu. dama war a songu ma ni seytaane ngir dugal ko ay but di leen tegale 1 2 3 4 noonu lay génnee ci jafe-jafe yi. dama war a sawar ci jaamu yàlla yàkkamti beneen julli ñëw ànd ak mbégte. yàlla dina leen yombalal mbiri
loo leen mën a dajeel dina yomb ndax seen diggante ak yàlla dafa dëgër.